أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànduk wér mbokk yi nu dikk ak yéen wala ñu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaani Serigne Touba ki njàngaleem ñu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min Ahadisil Xadimiya xaajub juróomeel mbindum Serigne Alhaji Mbàkke Xaadimul Xadim di ñaan sun boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggale ay naalam moom Serigne Alhaji di sàkku ñëpp ñaanal ko kon nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fukkeel ak ñaar waxi sëriñ bi ci ab yéefër wal kaafiruuna humu zaalimuun sadaqallaahu al-aziim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa am tubaab yu ñëw ci moom di wax ju rafet lool te jub bañ demee mu laaj ña fa nekkoon maanaam sëriñ bi laaj ña fa nekkoon nu ngeen gise ñii ñu ne ko ni ñuy waxee daa mel ni ñooñu gën a nekk ay taalibe sëriñ bi ne leen walan tarda ankal yahuda wan nasara xatta tattabia millatuhum moo leen weddi maanaam aaya boobu moo leen weddi day def seen saytaane soo sañu àndal buñ jëmsee ci man dadul ñemee agsi fi man da leen di xaar ca biti moom seen saytaane soosu ngir ragal agsi ci man su ko defee buñ agsee ci man noonu rekk lañuy mën a waxe buñ génnee delluwaat ca lañ nekkoon sëriñ laaj ne ndénkaan li siiw na wallaahu aalam yàlla sunu boroom saxal ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak ñett sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu nee na way yim jëkk a way sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ca Jolof ba mu ko andee sëriñ bi daa am loo def maanaam sëriñ bi de ko ne ndongo daa am loo def ma ne ko waaw sëriñ bi ne ko daa am loo def mu ne ko waaw Balla Aysa sëriñ Musaa wax sëriñ bi ne ko waaw Balla Aysa mu ne ko nettali ko sëriñ bi wax sëriñ Musaa ne ko nettali ko mu nettali ko sëriñ Musaa jàng way yooyee mooy sëriñ bi ne ko jub na lool de Musaa sëriñ Tuubaa ne ko jub na lool de Musaa waaye dama bëgg boo ma deetee way nga way ma ci wolof kon day mel ni way ya arab la woon sëriñ bi ne ko boo ma deetee way nga way ma ci wolof ndax man wolof laa te wolof laa nàmp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama bu ma ko dee way ci arab bëgg ay mbokkam buñ déggee xam ko laa ci jublu man nag way ma ci lii ma nàmp saay mbokk doon ko ma doon ko sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na mbokk yi sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu bari na lool lu mu woy sëriñ bi li ëpp ci li mu woy sëriñ bi wolof la xam ne njëlbéene woon na kon daa woy sëriñ bi arab waaye gannaaw bi sëriñ bi digal ko mu koy woy ci wolof sëriñ Musaa Ka nag taalifam yi bari na lool am na ay ndénkaan yu dikkoon di wax ci moom bu ñu toppee ndénkaan yi wallaahu alam yàlla sunu boroom saxal ñu dégg ak topp boo delloo ci wolofal bi mu def di wolofalu boroomam dafay gën a leeral lii mu wax fii ndax wax na fa ne li tax way wi di wolof te ma dégg arab dama nar gaay jàngul xam boroomam sëriñ Tuubaa la ci jublu nga xam ne wax na fa lu bari ci melokaani sëriñ bi ak i jikkoom yàlla sunu boroom sànni ci dégg ak topp ci barkeb borom Tuubaa